jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Cheikh Béthio Thioune yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant tey ñaanal Serigne mu yàgg fi lool tànd ak wér ni leen koy waxoon sànq rek ba léegi nii ñu ngi si Màggalu Touba édition 2013 ñu ñëw fii nag si kër gi nga xam ne ni moom la Cheikh bi tuddee palais bi fekk fi njabootam gi mais plus précisément Serigne Sall Gueule Tapée ñi fas yéene ko taataan suñ micro ngir mu wax ñu ban impression la am si màggalu ren gii sëñ Sall ñu ngi lay nuyu waaw moo mel ni waa santeté.net ñoo la seet si woon waaw noonu la laaj ana ban impression nga am si màggalu ren gi waaw si fànn yëpp rek. jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké am mbégte lool ci di jokkoo ak yéen ci bis bi tàdd bi nga xam ni ay bisub Serigne bi. nattable wu ma fi ngeen féete ci liggéey bi di ko rafetlu nag boobu ba tey te xam naa tey la am occasion ma jàkkaarloog yéen pour wax leen ko maa ngi leen di suivre di xool liggéey bi ni muy tëddee saa su ne ci net bi c'est l'occasion pour moi de vous remercier di leen sant ci turu sëriñ bi waaye màggal gi nag moom màggalug sëriñ bee ma nga foofee waaye mooy doxal lépp. gis ngeen li xew lépp booba ba tey ñu ngi ci nag yi ni mu tëddee bi ñu ko jëlee jee ba ni ñu ñëwee ca suba ba tey jàllaw jeeg yëf yi lépp gis ngeen ko wane rek ni moom foofee mu ne la gën a mane la muy def gis ngeen màggalug daaw ni mu demee woon ren mel na ni moo dàq fuuf sur tous les plans booba ba tey ci suba ba tey ñu ngi rey nag di bernde bu ngeen demee ci enclos bi gis ngeen nag yi des màggal gi daanaka li ci ëppoon wéy na fi mu ne bernde nañu sancaan yi lañ fa daan def nañ ko képp ku sëriñ bi daan jox aw nag jox nañ la ko sëriñ Cheikh Mbacké mi nga xam ni moo fi ne gis nga nag yiñ ko jox yiñ ko yóbbul ci ay lim daaw fukki nag lañ ko yóbbuloon ren yóbbul nañ ko ñaar fukki nag fukki nag lañ ko yóbbuloon ak 500 000 ou 1 million sëñ Babacar 1 million ren jox nañ ko ñaar fukki nag ak ñaari million sëñ Sidi Mokhtar moom it daaw luñ ko joxoon doublé nañ ko ren waaw ñu ngi ko joxoon 1 million daaw ak ay nag waaye ren gis nga ko defaat nañ ko noonu lañ ko doxalewaat kon day mel ni ci anam yëpp rek boo ko dee seet lépp dafa yokk toogaayam ba nga xam ni ndeysaan lépp day ay dogali Serigne Saliou amuñu ci dara nag lu ñuy regretter ndax moom la ko fa yóbbu day Serigne Saliou la namm mu yóbbu ko fa Serigne Saliou la namm mu toog foofee di wane boppam fii kon day mel ni amuñu dara lu ñuy regretter amuñu dara lu ñu naqari ay murit lañu ay cantaakoon lañu ni ñuy defee màggal gi yàgg nañu ko jàngal ci loola la ñu ne xam nañ ni màggal gi màggaluk Serigne Saliou ndax Serigne Saliou ci jamonoom ci saayir la fi toogoon di wax ni màggalam gi mooy màggaluk Cheikh Béthio amul lu wute kon màggal gi moom luñ ci mën a wax yëfi Serigne Saliou ñu ngi santaat bu baax sant bu baax a baax ci nii nga xam ne nii la doxe ndax bu fi leneen amoon danañ ci am lu ñu naqari danañu jaaxle waaye mu dimbali nu ba ginnaawam lépp rafet njaboot gi c'est le lieu de remercier tout le monde taalibe yu mag yi jëwriñ yi ñoom Babacar Mbaye ñi nga xam ne moo yore dëkk bi ñoom Sadibou Diouf taalibe yi yëpp rek moom ku lim du ma leen lim di juum moom mbokki taalibe yi mbokki jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñëpp ni ñu mobiliser woo ba màggal gi mel nii mu mel ci ndimbalul Cheikh Béthio loolu moom wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax ñun nag li ñu war rek mooy góorgóorlu ndax sëriñ bi moom ak taalu bi rek la ñu teg
sunu toogaay bii nga xam ne daa mel ne lu mënta ñàkk nag ñun dañu fee toog rek di jéem a defar waaye ñun xam nañ ni ñun doonuñu ci dara te toogal ko it ëpp nañu. ñun mënuñu koo toogal xam nañ ni ñun la mu xam ak li muy def ak li muy wax ñun xamuñu ko mënuñu ko waaye nag danañu fi toog rek ngir ndigalam jéem a rafetal rek waaye lépp mooma waaw lépp mooma ñu ñaan mu yàgg fi te wér ci barkeb Serigne Saliou waaw yaa ngeen jëf. ñu ngi lay jaajëfal kon mbokk yi fàttali rek ni ñi ngi toog ak Serigne Saliou Samb mu mel ni kenn du ko présenté ti xanaa liñ si wax rek mooy lenn la si waxtaankatu Serigne bi ñu fas yéene waxtaan ak moom xanaa sunu question bu njëkk rek day jëm si wàllu bés bi mu fàttali ñu ana lan moo di sabab bi. jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. jori ni nga ko waxee bis bii mooy bisub Serigne Touba bi bis bii mooy ndigalul Serigne Touba li nga xam ni moom la digle woon ni saa yu dikkatee ni ngeen ma ko santale yàlla sama borom ndax li ma bëggoon lépp ci laa ko am te yéen it li ma leen defal lépp ci laa leen ko amale ci la bindoon ni waajaxa nii bis sukkuri xinda turbati baxda jamili sabri xinda xurbati jëmale naa ko ak cant ci fii ki sama suuf si ndax booba ma ngi koy junj tukki bi mu demoon loola bokkut ak réewam kon ndax dañ ko génne woon te màggal gi bi mu koy sos mi ngi njaareem te njaareem Sénégal la réewam la mu ne ginnaaw ba ma muñee natt bi muñ gu rafet ci laa joyal cant gi nag 18 safar la woon bisub talaata la woon it mu doon geneen kiimaan ndax ren ji bisub talaata la ndax daa am ko tudd Serigne Modou Bousso moo amoon aw bay wu jigéen woowu mu gis ko tudd Serigne Mor Xari Kan kooka jëmoon njaareem mu jox ko ne ko boo yeggee nga joxal ma ko sin malaay Bousso na ma ko joxal Serigne Touba addiya keroog biñ ko yeggalee Serigne bi mu téyeloo ko sin malaay ba benn bisub altine tolloog 17 safar mu woore ko laaj ko addiya ja ndax mi ngi fi mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg ku ma ko soppil am xaaf mooy kuy mu góor mu mag Serigne malaay nangu koo def ndax lu Serigne Touba bëgg rek mooy seen yitte la ko jël keroog dem mu daay ca njaareem ñu dëkk njaareem xam nañu ko fekk fa ab pël boo xam ne ab sàmm la buy yari jur mu ne ko ku tedd ki kat moo bëggoon ko soppil béyam wu jigéen wii am xaaf béy wa nag di béy wu giir te joor giir mooy wu mën a jur joor mooy wu barim soow ndekete sàmm boobee daa amoon yittey béy woowu béy wu giir te joor te yàgg na ko wut te mënu koo am gis nga Serigne Touba ba mu gisee béy wa rek xel maanaam sago sa daa dem da di sin malaay dugal tànn xaaf mu la neex sin malaay bi mu duggee tànn xaaf moom jàpp ne moo gën a mag bi mu génnee sin malaay yi ngi xalaat ci xelam naan yàlla na ko pël bi nangu sax lay wax ndeke pël bi moom la ne ci xelam mooy yàlla bu sin malaay ñëwaat di ko xàcc gis nga Serigne Touba bi mu génnee ñu dëppoo mu dem loolu altine la ca talaata ja yemoog bisub talaata tey jii di 18 safar ci la woo sin malaay moom Serigne bi yebal ko ci barab ci keesi njaareem bi ne ko mu rendil ko te yéeneel ko ci sant yàlla defal ko ñetti cër joxal ma benn bi soxna Aminta Bousso way juru sin Abdou Khadir mu baax mi radiyallahu anhu benn bi soxna Bale Bousso benn bi nañ ko yóbbu ca daara ja daa ne ko te su ngeen noppee ngeen ñëw yéen mag ñi foofu nag dane ko boo xëy rendi nga yéeneel ma ci sant yàlla gis nga Serigne Touba dégg nga li mu wax jëf yi nee na yéenee leen tàqale ndax keneen ba rayeenum xar jublu ci saraxe keneen rayum xar jublu ci cant kii am xaram sarax la tudd kii am xaram cant la tudd te moo ne ku ne xar nga rey kon yéene jo ko tàqale moo tax Serigne Touba ni alxibaadatu nawxaani jaamu yàlla ñaari xeet la xibaadatu saahiratin jaamu yàlla gi feeñ wa xibaadatu baatinatin ak jaamu yàlla gi nëbbu nee na fal ula gi feeñ hiya al ahmaalu mooy jëf ji ngay gis nii mooy jëf ji feeñ waaye nee na wasaaniyatu bu ñaareel bi nag an niyatu mooy yéene almaanixatu minal xóor te yéene mooy tee waru am ci jëf ji yéene tee waru am ci jëf ji ndekete boo rendee xar mi te yéene woo kee sant la Serigne Touba ci bisam bi da nga jàpp ne sant la nga Serigne Touba fekk sant la woo ko ndeke da nga ko cee war a yéene la santale ko yàlla ci bisam bii keroog la dajale mag ñëpp moom Serigne Touba ba nu dikkee mu ni leen bis bii damaa bëgg saa yu dikkatee li ko dalee ci ganaar ba ci gileem lu ci waaye man na ma ko ci defal sant la ma ci yàlla sama borom ndigal li keroog la jóg ma bëgg nag jëwrin nu xàmmee foofu mbir a ngi fi ndax ndigal ñaar la ndigal lu am doole la ca yàlla waaye li ma am doole daa séddali ko ñaari xaaj moom ndigal li yàlla jëf digle ko bokkut ak ndigal li yàlla digle te jëfu ko yàlla digle julli yàlla digle woor yàlla digle natt asaka
yàllaa digle aj Makka yàllaa digle saraxeek mboolem yu baax yëpp waaye nag julliwut nag yàlla wóorut nëttut asaka demul Makka te it du saraxe benn xeetu jaamu yàlla la yàlla digle te jëf ko muy cant gi ndax nee na cant gi laataa ma leen koy digal damaa nekk di ko def waxaaloo alhamdulillahi lati ashaba xanal azana luñ ko teg inna rabbana la xafurun sakkoor aw wa kaana allahu shakiran aliman kon nee na moom cantaakoon la daa yàgg ci cant gi di ko jëflanteeg boppam dégg nga kon yàlla genn xeetu jaamu yàlla googu muy cant gi la musa digle te di ko jëf kon dañ ko moom mënu ci jiitu léegi nag looloo tax ndigal li yàlla digle te jëf ko du moroomum ndigal li yàlla digle te jëfu ko moo tax ak cant Serigne Saliou ne moo féete kaw ci xeetu jaamu yàlla yi parce que ku koy def yaa ngi koy defandoog yàlla genn xeetu jaamu yàlla googu rek nga mën a defandoo koog yàlla gudul googu da nga koy def ci ndigalul yàlla moo tax Serigne Touba it digle na fi lu ne gis nga ni mu nuroo yàlla foofu Serigne Touba digle na fi defari kër waaye daawu ca bokk nag digle na fi jàngam alxuraan daawul jël jukki ndax bu daan jàng alxuraan moom rek ko daan jàng digle na fi jàng xasaayid waaye daawul dugg ca kuréel ya lu ne digle na ko genn xeetu jaamu ndigal la Serigne Touba mos a digle bokk ci muy ak cant keroog màggal gi laataa ma koy digle daa rendi xarma def ko nam koy def ba nopp sant ci yàlla doo ko woote digle ko gis nga kon genn ndigal la mos a digle jëf ko moom Serigne Touba mooy cant gi ndigal loolu nag daa wax ni ñëw leen ngeen sant lema ci yàlla fi ne bokkut ak sant leen yàlla fi mu ne ñaari mbir da cee dajee mooy bi mu nu digalee nu sant benn ngoog daraja la mu digal na loo xam ne da koo jëf muy ñaar ñetteel ba mooy dane kaay leen sant lema te kat jëf ju ne dañ koy natt ci daraje ki ko jëf boo déggee ñu ne nawmul xaalimi xayrun min xibaaratil jaahili nerewuk borom xam-xam moo féete kaw ku fanaanee julli te dib jaahil daraja jaa tax bu ne xasanatul labraari sayiatul muxarabin ña jege yàlla ba am ci moom ab cër seeni ñaawteef boo ko wàcce woon ci labraari muy gaa yu baax yi aw yiw lay tudd daraja jaa tax léegi nag daraja ki Sëriñ Tuubaa la yam fi ne man mi bu ma baasoon di sant yàlla kem sama daraja lan may fay rek Sëriñ Tuubaa baas nag daal ne kaay leen ngeen santale ma yàlla fi mu ne boo ñëwee santale ko yàlla ci bés bi dañ lay fay darajey Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne darajati taxloo walaysa tunqafit wa man naha minal wara xaf di xufit sama daraja day gën di kawe rek di dem di nga taxloo la wax fii lu mu daa rek la ñu jàng grammaire arab waxul xalaa de waxul sama daraja kawe na dani day kawe di dem mooy luy dem te du taxaw daan ne te du suufe mukk ku ko jéem a suufeel ku ne nee na dootoo kawe kenn yaa ngi dégg léegi kon darajey Sëriñ Tuubaa xef wu ne dana màgg àgg fu mus àgg fi ne màggal gii fi mu fekk darajey Sëriñ Tuubaa képp ku ko ci sant la ni mu ko bëggee danañ la yëkkatee fa nga tolloon yóbbu la ci darajey Sëriñ Tuubaa moo tax seex bi mënta am morom ndax da ca am mën ñëpp boo gisee Sëriñ Saliou ne képp koo xam ni ñaar ñu denn ki fonk ko kaka fonk dana ko rayee koo fonk tey jii ak ëllëg gënu jëm loolu lay firi seex bi nag bis boobu Sëriñ Saliou woo ko jàngal muy bisum màggal gi saa yu ñëwee mu jënd ay xaram ak gileem ak nagam ak xeet yi dagan yëpp rendi ko santale ki Sëriñ Tuubaa yàlla ci bis bi baaxoo ko di ko def sak at yàlla giñ ci alxuraan ñaari yoon ci benn aaya ni ku sant nu dolli la seex bi mus sa def ak màggal te màggal ga ñëwaat féeti wut kaw ga weesu woon kon bii di weesu bu tollee fa mu tolloon bii ñëw nii mu demee ko Sëriñ Tuubaa dogal ci moom lii mu dogal ci moom bu fekkoon ni jëf ji féeti wut kaw jëf ja woon kon day mel ni mbir mi doonatul mbirum Sëriñ Tuubaa te moo ne ko woon def naa sag màggal muy sama màggal te war ngeen a xam ni màggaluk Sëriñ Saliou mooy màggaluk Sëriñ Tuubaa te màggaluk Sëriñ Tuubaa mënta deltu gannaaw day gën a jëm kanam te kat kaay ma wax la ba mu ne ko sag màggal sama màggal nga waroon a xam ne mënatu koo wuute ndax Sëriñ Tuubaa moom màggal gi moo ko woote xam nga ne Sëriñ Tuubaa mënta woote màggal gi ba noppi bañ cee ne faaw mi ngi ci waaye amul kuy màggal si ñu ne la baas bee la Sëriñ Tuubaa dal fa lañ koy siyaaree loolu amut da ngay dégg kër xalifa kër diw waaye baas bee la Sëriñ Tuubaa dal kenn du màggali ba ban wax la ko waaye da nga yëkki sa xol ne Sëriñ Tuubaa màggal si na ba mu ne ko sag màggal sama màggal nga waroon a xam ne boo ko gisut dana ñëw ndax Sëriñ Tuubaa la mooy màggalam waaye jëf ji mu jëf li ko feeñal nii mu def àgg fu mus àgg ci ngay xamee ne Sëriñ Saliou ma ne ko woon jëfoo waxoo loo def maa ko def loo wax maa ko wax bakkan nekku ci àdduna nekku ci lépp Sëriñ Tuubaa la ku ne xam ne bu fekkoon seex bee jëf bu dee jëf a jëf ba nefee mu ne dootul jëf waaye Sëriñ Saliou way jëf ci moom daa toll ci firi wax ji nag ndax buñ tollee ci màggal gi mu ne fee mu nekk ba noppi jëf ji weesu fa mu nekkoon àdduna war na noo jéem a jàngaat wax jooju war na noo xam ne Sëriñ Saliou way jëf waaye seex bi jëfut ndax bu fekkoon seex bay jëf bu dee jëf di jëf ban tënk ko dootul mën a jëf kon jëf ji day sooxe waaye di jëf ban tënk ko jëf jay yokk war ngaa xam ne lay jëf ci moom bokkut ak jëmm ji Sëriñ Saliou ne ci moom di jëf te jëf ji wanewaat na ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf ñi fas yéene waxtaan ak sëñ Babacar xam naa moom dañ koy jox kàddu rek mu wax xalaatam ak gis-gisam si li nga xam ne nii mooy màggal gi
buñ ko dee présenté rek dañuy xamale ni moom mooy chef de village yu dëkk bi fii si Jannatul Maxwa muy fu nga xam ne nii ñu ngi koy fàttali Serigne Saliou moo ko goroon yaatal ko jox ko Cheikh Béthio ak ay taalibeem kon sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu di la laaj ana lan mooy sa xalaat tey si bés bi. xanaa xalaat yi mooy di sant bu baax Serigne Saliou Mbacké di sant Serigne Béthio mi nga xam ne moo nu dimbali ba bisab tey bi fekk nu Touba ndax bu dutoon sëñ Béthio luñ ko bëgg-bëggit du tax nëgë ni fekk nu Touba fekk nu ci barabam yu tedd yi ak dëkkam bu tedd bi ak quartier bu naat bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko tànnal jox ko mu di dëkkam ci biir Touba toll ci junniy pàkk yu topp doon quartier bu mat ab quartier te boole ko pénc mu yaatu moo xam ne lu mu ca bëgg a def Serigne Touba dogal na mën na ko caa def ndax yaatuwaay ga boole ko ay taalibe yooyu boppam ndax ba mu koy jox pàkk yi da ko noonu sàllaaw xam naa nit ñi dinañu la song waaye sàllaaw boo ko joxee te joxoo ko say taalibe de sàllaaw da nga ko réccu ndax àddina na dem ba ñu bëgg ko ñoom ba te boobaa dana leen jafe ba tax na xam naa na nga ko tànn bu baax fexe ba say waa kër dëkke ko loolu it wax dëggee sëñ Saliou defal ko ci tawféex ndax pàkk yi li ñuy bari waa kër yi boppam képp fi nekk xam ne fi mu nekk bu sëñ bi wootee ne damaa bëgg ngeen dem Xelkom wala damaa bëgg ngeen dem Daaru Salaam Murit wala fu mu bëgg ñu dem fa dëkk bi dañ koy tëj kenn du fi nekk te loolu bu fekkoon ne dafa am ab rax kon loolu du mën a am waaye noonu lëg ko sëriñ bi defale nga xam ne waa kër yi boppam rek fi dëkk mu dimbali ni itam nag nu dëkk fi dëkki nu murit dëkk ci jëfe ndigal te kenn du nu fekk ci ay tere nu koy sant bu baax màggal gi nag moom noo ngi ci sëriñ bi dimbali nu def na nuy murit dimbali nu itam nu xam li yàlla dogal te nungu ko lool te nekk ci màggal gi ni mu nu ko digalee ndax sëñ Béthio sëñ Saliou moo ko sax màggal ndax màggal ak cant la te cant mooy bernde yi yegg na fépp ci Touba wër na dëkk bi fépp te bernde da ngay togg ñam yu bari te neex te di ko joxe te doo ci am xej ak seen noonu lañ ko sëriñ bi digalee ndax màggal moom ñëpp la yomb waaye ci nun waa ko sëñ Béthio ci lay gën a yombee ndax dañuy cant te sëñ Saliou jàngal nu cant nu nekk ci cant gi màggal gi ñëpp ngi ci jàmm ndax sëñ Béthio li nu war a def ci kër yi muy bernem njaboot gi ak mbokk yi sëñ Béthio jox nañu lu nu defee lépp nga xam ne dëkk bi fépp ngi suus ñëpp ngi bég ñëpp ngi kontaan lépp naat xéwal yi yaatu mate fépp kenn jàmbatul ñëpp nekk ci jàmm loolu nag Serigne Saliou moo ko defal sëñ Béthio di ko ci sant bu baax sant Serigne Saliou di ñaan mu yàggal Serigne Béthio sunu kanam te wéral ko te ñaan suñu borom guddalu fanam ba li mu yéene ci liggéeyal Serigne Touba mu jëf ci ba xolam sedd nun daal sunu xol sedd na guy bu fekkee ne amul leneen looy laaj daal noo ngi koy yemale foofu te xam ne yëf yi moom lépp xajul ci benn waxtu waaw noo ngi sant bu baax Serigne Béthio te ñaan mu yàgg fi te wér jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Babacar. waaw jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké waaw ñoo ngi sant bu baax Serigne bi comme ni mu ñu ko jàngale rek nga xam ni ñun suñu ak sant rek mooy suñu diine. boo gisee màggal gi di demee nii ci Cheikh Béthio yàlla daa dogal Serigne Saliou mi Serigne Touba te moom màggal gi moom daa xam lu di màggal teel koo sa Cheikh Béthio mu ciy dox nu ñuy màggale maanaam mu teel ko sa ñu ciy dox lu yàgg nag at yu yàgg nga xam ne cant Serigne Saliou ko xamal ne lu jafe la daa yombul ndax ku nay mënta sant ku ragal mënta sant ku gëmul yàlla mënoo sant maanaam ku goree di du sant ba loolu lépp daje ci moo tax ak cant jafe boo déggee ñu ne diw cantaakoon bi rek mooy gor si jullit bi murit bi gor si mooy cantaakoon bi loolu la Cheikh Béthio doon ci la ñu nàmpal nag ñun ñëpp loolu la ñu def te nag yàlla dogal na li fi xew muy màggal gii nga xam ni bisub tukkim ba lay màggal xanaa xamoo ni sëriñ bi màggal gii ngay gis dañ koy wax màggal ak naa tukkib sëriñ bi rafetal la waaye am njàpp la bis bu ñu jàppee sëriñ bi di ko yóbbu
boobee mooy màggal gi bés booba la woote muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar moom la Moussa Kanaan xaraj ci yow ma sabti saaminal asar bi xidmatin muxtaari safli safar Moussa nee na taarix ba moo di junni ak ñetti téeméer ak fukki at ak ñett nee na lim bi le moo wóor soo ko gëmul nee na yëral jasaawu sakkoor maanaam bis bi sëriñ bi dem ci géej gi jóge Mbàkke Bari ndax yàlla da koo xamaloon ni ko Touba ak Daaru Salaam ak li ko wër moom mbas du la fi fekk te li nga bëgg ci sa borom faaw nga génn pàkk yi mu dem sañ ci Mbàkke Bari pour dajeeg natt yi bi mu demee sañ ci Mbàkke Bari fa la jóge dem ci géej gi fukk ak juróom-ñett namm ci géej gi juróom-ñaari at ak tuuti juróom-ñetti at yu manqué mu def ko ci géej gi 1895 ba 1902 mu ñibbisi 1903 ñu yóbbu ko gànnaar ñu jële ko gànnaar mu def fa ñeenti at ñu andi ko Ceyeen Jolof mu def juróomi at ñu andi ko njaareem fukki at ak juróom téye ko daaran uddimu mu naan yàlla mu naan yonente bi daaran uddimu fii ko sanaa yi maanaam Serigne Touba mi digle woon màggal gi musta am jot maanaam dama lay wax ne fanweeri at ak ñett ab prisonnier la lañ koy tuddee mu nekk ko parce que dañ koo bàyyi waaye résidence surveillée la ñu koy limal ñaata nit mooy ñëw ci kër gi par bis mu ne kon nañ ko def ñu man alxuraan ak xasaayit ñooñu ñëw ci man kon nañu tànn ñu man alxuraan ak xasaayit ñuy ëgsi sëriñ bi musta libre boo gisee mbind mu bari mi ak seexal gi seex yi bari la mu yéene woon a dox ci gox yi daa seexal ay nit ñu fay dem maanaam yoonu murit nag sëriñ bi na ma yàlla jéggal waaye baa dem ba arab yi xaala xila yi daa dem ba ñu bëgg jël ak murit day beneen affaire murit ci sëriñ Touba la tàmbalee ci la yem ba sëriñ Touba ñëwagul murit amut bi fi sëriñ Touba nekkee moo fi indi murit moo fi indi seexal ndax nee na fekkoon na Abdou Khadir Jeylaani ak imaam Jundoy ni di ko def waaye moom de nee na fi mu ci àgg góor musu caa àgg sëriñ bi daa seexaloon mbooloo mu bari sëriñ Saaliwu seexal ab seex muy seex Béthio sant ko lépp néew ko demal Dakar bàyyi Ndar ak Ndakaaru fépp la ko yabal fépp la taalibe yi nekk fépp lañ koy liggéeyale mu leen di yar ci nii ko sëriñ bi yare ànd rek di liggéeyal sëriñ bi di sant sëriñ bi di déglu ndigalu sëriñ bi loolu la def ak sëriñ Saaliwu juróom benn fukki at ak ñett sëriñ Saaliwu laq ay bëtam mu jaayanteeg sëriñ Seex taawam di def noonu ndigalam képp lay déglu fu mu nekk maanaam Cheikh Béthio ci lii la nekk ci la ñu saxal moom nag waxuma la moom fee mu nekk waaye ñun suñu ngëm àgg na ci xam nañu ne ñun attan nañ ko ñun kon Cheikh Béthio ñun xam nañ ni ngëmam weesu na foofu fee mu nekk mooy sant cant gi fii ndax ñii fi nekk fii ñi ngi fi nekk ak taawam ak njaboot gi yëpp ak soxna yi ak mbokk yëpp ak mbokki taalibe yi ñu ànd nañ ko daan àndee ak sëriñ bi noonu lañ ko àndee ak sëriñ Saliou Gueule Tapée taawam nii mu koy def nag di ko jéem ci nu rafet ndax nag wax dëgg yàlla ko apprenti wu lu mat ñeent fukki at dara di nga ci man dara te sëñ Sall mii ak rakkam yii ak waajuram yii ci biir xamuñu lu dul lii sëñ Béthio amul beneen matériel amul leneen lum lay wan du la wan lu dul sëriñ Saliou amul beneen marchandise mu muy jaay mu dul sëriñ Saliou du la wan leneen kon lu yomba xam la sëriñ bi wax dëgg yàlla nattu yi xam nga ni Moussa nee na mooy kerkeraanu lawliyaa yi ku weddi laaj ko xayrul anbiyaa yi xam nga kañ la ko taalif bi sëriñ bi làqoo ñu jàpp maam Cheikh Anta ba murit yi jaaxle ñu ne moo doon financé yoon wi te sëriñ bi dem na ñu jàpp nañu Cheikh Anta ñu ne ko taalifal ci la bind taalife nattoo di kerkeraanu lawliyaa yi ku weddi laaj ko xayrul anbiyaa yi fanaan na cim xunti fanaan ci ay daj ànd ak Ababacar lu nekk muy daj mus nañ koo sànni mu dem ba najaraan ñu di ko sànni doj tanaan day jibaraan maanaam lam ci jublu woon mooy delloo murit yi ñu xam ne nattu dañ koo war a gëm loolee rek moo répété waat lu mel noonu maanaam Serigne Saliou làqu na ñeenteeli atam di dugg Cheikh Béthio amum nattu loolu lu ñu mën a xam la te murit yi ñi ko fekkewul taarix bi mën na leen koo wan waaye Cheikh bi de attan na lii ko dal ndax Cheikh Béthio de lu ko dal xam na ni Serigne Saliou la lu mënta ñàkk képp a koy dal ndax Serigne bi aar na ko seexal na ko defar na ko defal na ko ba Serigne Béthio ñun ñëpp moo ñu defar ba murit yëpp mën naa ni ñoo ngi ñuy ñee te nag ñun kat ñeewuñu benn murit te demuñu ci genn kippaar demuñu ci jeneen daara gëstuwuñu fenn fu dul ci kippaaru Cheikh Béthio
ñun nag ñoo ngi ñaan mu yàgg fi te wér ñoo ngi ñaan mu yàgg fi te wér yàlla jeexal natt yi mu dellu siwaat ci njaboot gi ak taalibe yi ndax ñun de lenn rek la ñu ci def loo xam ne am na mu ñux-ñuxi ci suñu xol muy nammeel gi ak nammeel rek waaye dara yàqu fi lépp a ngi dox ndax fe mu nekk ni ko sëñ Sall waxee mooy doxal lépp ndax ci ndigalam rek la lépp yi dox te moom ci lii rek lañ yar ñoo ngi sant di gërëm nag di ñaan Serigne Saliou gën na dimbale Cheikh Béthio mu yàgg fi te wér njaboot gi sëriñ bi aar leen ñoom ñépp ñu gudd fan te barkeel te sax ci ndigalam yi àndandoo ko rek doon benn sax ci ndigali sëriñ Tuubaa yi ñoo ngi sant di gërëm di ñaan Cheikh Béthio yàgg fi te wér jërëjëf Serigne Saliou Mbacké